nga ni kii tey bu yeewoon sa ñaari xar ñett taxul mu jeex ndax gerte gi jaay nga ko dugub jaa ngi fa mboq maa ngi fa moom mi tax ba bëgg ko yeewee xamu ne ban soxla la xam gis nga mbir nañ da nat te bañ bu leen nit waxee ngeen jàppale leneen la man sama wax duwul lu may sànni man lépp lu may wax xam-xam la nga dégg nga ñàkk koo dégg allo. allo. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. allo. allo. allo asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. kooku àll Omar Cissé. sa diwel suun. allo. Kewa Diagne maa ngeen def. waa allo. maa lay dégg. waa kay Omar Cissé kër Jibel Suun. Kewa Diagne maa ngeen def. waaw kay Omar naa def. sant yàlla. allo. maa lay dégg. waa kay ma ne na ngeen def. waa def rek. waaw naka suba gi. yor bi. allo. waaw. waa kay ma ne naka suba gi. may la yor bi. waaw naka yor gi mbaa yéen a ngi si jàmm baax a baax. waaw ñu ngi si jàmm waaw. ah Omar tey sa baat bi yaa ngi ne de xanaa mburu kafe ngeen dékkee. dëgg yàlla tere xalaatuma ko. ma ne. waaw. allo. maa lay dégg. allo. maa lay dégg. waa kay ma ne sa baat bi yaa ngi ne xanaa mburu kafe ngeen dékkee tey. barikalla déedéet xalaatuma ko mburu kafe du ma ko laal. du ma laal mburu. allu tax. ma ne du ma laal mburu kafe. xanaa bëggoo sa wér gu yaram bëggoo sa jàmm. bëgg ko moo tax du ma ko laal. ah déedéet bëgg kay mburu kafe kay ñëpp moom lañ daw demee lu nit ñi daw kay daw sax. déedéet. Omar. naam. ma ne. waaw. allo. waaw ma ne yow dama gis nga am loo xam ne da nga koy bàkkoo di ko ndamoo di ko tiitaroo. mooy lan. ndax dama gis buñ ne Omar Cissé kër Jibel Suun mu mel ni kër Jibel daf ko jàppee Màkk wala Madinatu Munawwara. te yow dëkk boo xam ne waaye déglu rek. da nga may déglu te yow. allo. waaw. allo. waaw allo. waa ndax tey man maa ngi nii maa ngi dëkk Saloum. soo ma waxee foo dëkk dama naan la maa ngi dëkk wetu poste kër yi wala ma wax la dëkk boo xam ne nii mën nañ ko xàmmee ràññee ko. lu tax Omar Cissé moom. foo dëkk Pasien fi foo dëkk Sogo nañ fi. waaye nga tëb dara ci kër Jibel Suun tey ñu bëri def naa fan mooy kër Jibel Suun xam nga ndax mënoo changé ba allo. waaw maa lay dégg. waa kay ndax mënoo changé ba ne foo dëkk de nga ne Pasien nit ñi xam nañ Pasien foo dëkk nga ne Sogo ndax am na yoo xam ne tamit fa ngaa gën a réeral nit ñi ndax comme dëkk boo xam ne yàlla dogal na nit ñi liñ ko xamuñ ko est ce que jar na bàkko ak ndamoo. bi nga nag biñ dalee wax ba tey. allo. ma ne. waaw. biñ dalee wax waxal ba léegi daal may doog a wax lu ma neex nag. lan mooy lu ay loolu mooy lu la neex yow. dëkk sa àll boo xam ne dégg naa ko waaw dangaa dëgg waaw ma ne. yow nag mën nga dëkkee si dëkk boo xam ne ku fa bëgg da nga ne ma yaa ngi doog wax lu la neex. yow ni yaa ngi bëgg a dëkk ni yaa ngi bëgg a def lépp nga taxaw bëgg a wax lan. ma ne. allo. waaw déglu li ma laa wax kay ma ne. waaw. kër Jibel Suun gii de. ma ne waxuma la dama ne. waaw déglu rek. waaw. li nga wax dégg naa ko. waaw. da nga ne lu tax man bu ñu waxee rek ma ne ko. Omar Cissé kër Jibel Suun yow Sogo nag fi Pasien fi lu tax dëkk yooyu doo ko tudd Kaolack xam fi. man kër Jibel Suun laa am. déedéet du keesoo moom laa am amul kër Jibel Suun kan ndax kër Jibel Suun kan moo ko xam am na yoo xam ne da ngay dem ba da ngaa màgg léegi da ngaa war a passé sa bopp lool. maanaam changé pour lan. waxuma la changé de da ngaa war a passé sa bopp yenn yi laa la wax. waa déglu li ma laa wax. waa déglu li ma laa wax ma ne. waaw. man duuma babbu fu ma dem sax fa. lan mooy babbu. mooy yow li nga def noonu waa déglu rek. waa déglu rek man duuma babbu fu ma dem sax fa gi ma man gi la kër Jibel Suun gi la. wallaahi moo ma gënal Amérique moo ma gënal France moo ma gënal Dakar ak Sogo nag 40 gi may tudd ni leen. waa damaa déglu nag man damaa waxtaane yow sax wax ju rafet bu ma waxi babbu man duuma babbu. waa déglu boo déglu doo xam boo déglu doo dégg. da ngay dégloo. waaw. waaye da ngay dégloo man duuma babbu boobu fu ma dem sax fa. waaye lan. ndax fu ñu toll nii yaa ngi ni la nekk Ndiaye jógee ko Dakar ñëw Ndiaye rek nangoo too dem dëj rek nga fay dem man nag loolu neew ma si man kër Jibel Suun laa dëkk. moo sama dëkk moo sama koor dëkk la dëkk man Njaañ la kenn ku nekk dëkk la dëkk. waaye yow ma ne baabali boo nekk baabali foo dëkk man ne kër Jibel Suun laa la wax képp ku kër Jibel Suun intéressé bu ñëw kër Jibel Suun da ko xam. waaw maa dëgg baabali Touré boo ne baabali foo dëkk mu ne maa nga dëkk wetu Nioro kenn yow rek Baabali Touré kulu mboodu la lay wax. nee la Baabali Touré Baabali Touré dafa naan man nag Baabali Touré dëkk kulu mboodu dëkku leer dëkku diine dëkku lislaam dëkku bu neex. lan la lay wax waaye dégg ma wax la waaye man dama laay laaj biir yow xam nga yàlla dafa bu ma laaj biir loolu bu ma ci laaj bëgguma loolu. xanaa du woo sama xarit. déedéet mukk ndax yàlla tere. xanaa du woo sama mbokk ci diina. yow man génn naa diine ci bàyyi la ko. xanaa du woo sama mbokk ci deret.
deret kay bokkuñ ko ma yow mukk. ah doo soo mbokk si meen. doo soo mbokk si gaña yow yàlla moo ñu boole. yow waaw. boo dalee kër division ba njaañe di nga koy jël suuf pepp par pepp duñ dajee ci bokk ma yow. bokkuñ dara. Omar. naam. yàlla dafa dogal woote bi jàmm ak salaam la sànq woo naa seen yaay sa waaye dafa xaw a dagg xam naa fa jàpp. waaw ndax ñun yàlla dogal na ñuy doomu Saalum dëkk Saalum xam Saalum. waaw lépp lu fa xew si naqar mbaa bànneex ñu bokk koog ñoom. dëgg la allo. waaw maa ngi dégg. ma ne léegi nag yàlla dogal ñu seetlu si jamono bi ñu toll ñaari yoo xam ne dafa bëri lool si diwaanu Saalum. waaw allo. maa lay dégg de. waa kay léegi ñaari mooy yaa ma dégg. maa lay dégg waaw dañoo seetlu ne léegi jamono bi ñu toll safara bari na fi lool lu muy lakk. waaw léegi nag ñu dellu seetluwaat beneen bi nga xam ne moo tax ma woote sax waaye du safara ndax safara bi moom li nga xam ne ren nawet bi am na ko mag ñi de xapp ak lakk jaaxalu ko loolu taxul maa woote li ma tax a woote. waaw barikalla barikalla rek sant yàlla alhamdulilah barikalla kaar barikalla du yéene waaye làmmiñu la du yéene waaye làmmiñu la làmmiñu nga def du yéene waaye li ngeen boroxol noonu moo di bokkut waaw xappal lakk jeexalu ko barikalla barikalla làmmiñu nga def waaw déglu rek ma ne foog ngeen làmmiñu waxtaan bu bëggee mu neex doon làmmiñu da waxtaan nit ki da ko lekkaale loolu fu wax Omar wadda sa kàddu gi si man Omar du ma ko xoddu lan mooy Saalum li ñu am la xapak la jeexalu ko yow loolu waxuma la lool yaa ko wax déedéet Omar bu waa déglu rek yaa ko wax li nga wax koy dégg yaa koy dégg yaa ko wax waaw yow barikalla bu la neexee nga dagg wagaan bi yow da nga bon waaye tukkal waaye te woo di bon de dugg din mën a waxee waaye waxtaan waaye ay Saalum la ñu am xapak la jeexalu ko loolu lan la waxuma la loolu de su ma wax damaa bëgg a déglu ma waaw loo wax waaw dama na la léegi ñu seetlu ne am na ñoo xam ne am nañ soxla te seen soxla mënuñee xaar yàkkamti nañ ki nga xam ne xam na ba denc ba tëj magasin mbaa mu jënd ay juróom yeew ki am soxla ba dox guddi gi lu nekk man ko dal mu jël ko yóbbu ko fas yéene soxla faj soxlaam xamoo dafa am ordonnance xamoo dafa am cër xamoo dafa am ngénte mu mel ni jëflante bi nga xam ne ñu ngi koy jëflante moom fa xaw a doy waar lii moo tax ma laay woo Kewa Diagne allo Kewa Diagne waaw gis nga ni nga xamante sàcc yi nii ak lu bon non Omar waa déglu rek ni nga xamante sàcc ak sàcc yi ndax li nga wax noonu loolu sàcc la maanaam moo ko rek li nga xam ne nii yooyu lay xaram yi démb yàlla dogal jàll moo tax nga naan ay ki nga xam ne xam na soxla guddi jóg dugg loolu heure bu ne caacaay ngay favoriser ak sàcc da nga naan ki nga xam ne jóg na da sàcc yi loolu ngay wax loolu ngay wax kii jël xalalam denc ko gis nga ñun waa déglu li ma laa wax gis nga ñun Saalum waa déglu ma ñun Saalum ñun Saalum waa déglu rek ñun Saalum dëkkoo Saalum yow di ko ñaara pour la nga yor soo ko bëgg a taax waaw waa déglu di ko ñaara pour la nga yor soo ko bëgg a taax woo naa ko da ko laaya biir waaye dafa maa mujj coupé waa déglu rek dana la coupé ndax yow normal oo soo xam ne ñu ngi xëy xaram yi yàlla dimbale ko xaram yi feeñ sàcc yi yow ñun Saalum waruñu woon a jënd xar waruñu woon a jënd bëy waruñu woon a jënd nag booy ngénte fa nga waroon a jàpp xamat rendi waa léegi nag kuy ngénte waa léegi kuy ngénte amul xar waa léegi kuy ngénte amul xar mën ta jàpp dama yeewi rendi kuy ngénte ta amul xar nag xam nga tey nit ki bu jëlee dañ ko war a laaj na ko booy ngénte ta amoo xar loolu def doo wuti xar waaw ku xam mbax yow kay ku xamul kay mën na dama yeewi ngénte bu amee bu fajee soxlaam ñëw delloo ko xam nga yéen waaw doo bëgg nga déglu ma man dama lay wax sa déglu da nga maay déglu waaw bisimilah waaw bisimilah dañ war a xoolaat bu baax nit ki nga xam ne am na soxla xamoo ordonnance lay faj xamoo ngénte xamoo ceet muy dox digg guddi allo waaw ba lay dégg waaw mu dox digg guddi ñëw yeewi bay mbaa mu yeewi xar ku xam ba yeewu ñàkkoo dama ne kooku noonu war nañu wut solution boo xam ne moo koy dimbale lu dul jàpp ko di ko toroxal mbaa di ko dóor loolu laa la wax man ànduma ak sàcc tey ànduma ak sàcc gannaaw suba bu ma wax loolu man dama laay wax laajale biir loo xam ne ngëneel la. waa déglu rek waaw léegi déglu rek xam nga li nga wax noonu li nga wax dégg naa la. waaw kay alhamdulilah waaw da nga déglu ma tontu la. da nga déglu ma tontu la. waaw léegi nag waa lu tax moom maanaam ki nga xam ne ni moom amul. waaw yow mi nga xam ne ni yàlla dimbale na am nga. waaw nañ dimbalante xam nga dimbalante yow. waaw dimbalante ma ne. dimbalante waaw déglu ma.
dimbalante gi mooy lu tax moom ñëw ba ci borom xar mi na ko sëñ bi man dama am nangam wax ko soxlaam. waaye bu ko waxee mën na ko bañ a faj bu ko waxee mën na ko bañ a faj xam nga tey yeeyu lu ci war yow ndey sàcc nga Omar yow ndey ni ma waxee nii ndey sàcc nga normal waaye dégg ma wax la boo taxawee fii naan sàcc yi li ngay jël moo ko moom li ngay jël nangam li ngay jël fa ñoo faj seen soxla yi xale li jàmbur duñ ci faj soxla xale li jàmbur duñ ci faj soxla ndey sàcc nga yow ci moom normal yow dañoo war a jàpp waaye dégg dama am ay nawle dama am ay nawle amoon naawandoo waa dégg ma wax waaw yow amoon nawle amoon naawandoo Omar xam nga tey ji bu ñëwoon kër Djiby yeewi sa fas yóbbu ko ki koy yóbbu dafa am ngooñ doo ko jox wala boog ñaara moo de sa yéene de loolu de moo de sa yéene waaye am problème yow damay wax lan moo de sa yéene man lan laa yéene ma ne lu tax waxoon ñu daj lu tax waxoon ñu daj sa place bi lu tax waxoon ñu daj sa place bi man lan laa lay yéene lu bon man ban yéene lu tax waxoon ñu daj sa place bi lu tax waxoon ñu daj sa place bi wax day lu tax waxoon ñu daj sa place bi nga dajee sama fas yi lu tax waxoon ñu daj sa place bi yow da ngaa naqadee waxal yow dama lay yaa ma gën a naqadee waxat li ngay wax jubut rafetul sa place baa ngi noonu nga nekk naan ma xëyee sa fas yi lu tax ñu daj sa place yow dama ne ki yeewi fas yóbbu ko ñaar mën naam daa am ngooñ wala mu dàqalaa toppatoo ma ne waxoo dëgg dama ne waxoo dëgg dama ne li nga wax du dëgg kat lu nga wax du dëgg dama ne buñ ñëwoon kër Djiby suñu jàpp sa fas yi xëyee ko ma ne la lu tax ñëwoon sa place daj sa place bi waaw déet wax ma dama ne sa place bi ne nga def jël hectare bu waaye non non man daal dama wax na su ñëw yeewi xar yóbbu mbaa béy est-ce que dana ko yóbbu te tilier mbaa bukki ya ñaar soxlaa ma ko tax a def waaye bul taxaw na lay ndey sàcc yeeg sàcc nga man dul loolu man wax foofu dama bëgg yow waaw man dama ànd nawle dama bëgg su ma laay laajee gën nga xam dama ne boo léegi foo ko fekkee di dañ ko war a laaj na ko yow lan moo de sa yitte lan moo de sa bëgg-bëgg bu dee dafa am ordonnance wala ngénte mbaa céet ñu muñal ko waaye xam ne yoo xam ne tamit ku koy def dafa métti digg guddi ñëpp tëdd ngay dox si digg àll bi dam di yeeyu loolu rek coono la kon nañ xoolaat bu baax xam nga man su ma laay wax dama bëgg ngay déglu bu baax waaye yow doo ma déglu su ma waxee nga dëkkal ma dëkk waaw ndey sàcc nga de jiboo de yow ndey sàcc nga am nga gudee ne ci àll bi déedéet non non am nga gudee ne ci àll bi man yàlla def na am na ñoo xam ne sama gannaaw lañ nekk ànd nawle bi tey boo dégg nga wax ma kàddu gu ñaaw go ñoom lan la ñuy def dama am yoo xam ne rafetul ñu ba xam ne jàpp nañ leen yow de incha allah caabi dana la fete gannaaw yow ndey sàcc nga yow Omar waaw baax na ñu yend jàmm tey moom xam naa tey jëri mag yi ñëwuñ waaw tey moom jëri mag yi ñëwuñ moom kon xanaa tey nga def kon dama daa wala nga def dama raat mukk ceeb rek moom kay nay niin rek day niin rek ceeb yéen fukki fan ngeen bëgg koo teg de ko lekk ceeb xama ren ma ne ëpp fukki fan ay fii Saalum ñun sant na yàlla de ñun kay sant na yàlla ñun kay wax dëgg yàlla waaye yaatal leen de yaatal ci la yow bu fekkee xam nga ba yow ay xar comme sa nijaay xam nga ba yow ay béy nit ki am soxla ñëw yeewi te bi ngeen ko jàppoon xam nga tamit mbir mi nañ ko seetaat rek ku am ba yow nit ki ba mu ñëwee ma ne nit ki ba mu ñëwee mënoon naa jaar ci moom yow ndey sàcc nga moom xam na la ndey sàcc nga Omar baax na ñu yendu jàmm waaw xam nga ni kii tey bu yeewoon sa ñaari xar ñett taxul mu jeex ndax gerte gi jaay goo ko dugub jàng fa mboq maa ngi fa moom ñu tax ba bëgg ko yeewee xamu neen ban soxla la xam gis nga mbir nañ da nat te bañ bu leen nit waxee ngeen jàppale leneen la man sama wax du lu may sànni man lépp lu may wax xam-xam la nga dégg nga ñàkk koo dégg allo asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah allo asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah